salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar Baye Mbacke xel ko ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ci bis bu tedd bi ñu génne muy màggalu Tuuba 18 safar di ñaan ñu fekk ko at yu baree baree bari di wérle barki Cheikhul Khadim mu mel ni tey ñu fas yéene indi ay jàngat yoo xam ne def nañ ko ci ndaw soosu demoon Tuuba yéeg ci kaw soroor bi di filmer di déglu ay misigam def gi moom bett na ñëpp waaye defin gi bettul kenn ngir ki ko def kan la dafa xaw a ñaaw nag ci image ñu ni Marijo la tudd mooy kan moo nekk ci série boobu ñuy wax Pod et Marijo ban rôle la ciy suyee ñu ni daanaka wàllum col ko gu bon gi wàllum fóonante beeg yëf yu bon yëpp moo ko féetewoo moo ci gën a siiw loolu image la bu ñaaw lool wax dëgg yàlla ci lislaam ñaaw na ci lool rawatina yoonu murit yi nga xam ni borom day kenn ku nekk xam na ca lam nekkoon lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatuhul harra wa inni ahmadu kookee day tay la jigéen joo xam ne bokk na ci ñi gën a bon image ci réew mi dugg ci ab dëkkam dugg ci biir jumaam yéeg ci kaw soorooram di filmer di fa déglu ay musique lu doy waar boobu mooy bu njëkk bi te gën a ndaw lool ci defin wi waaye mbokk yi dafa am loo xam ne dafa jot sëkk fi mu nekk nii ñu yegg fa taxaw mooy lan lislaam tey dafa taxaw armé wu jàmmaarloo ak ñoo xam ne ay nooni lislaam lañ benn himma rek lañ amee nu lislaam faye ci côté bu mu mën a faye nag na fay waaye loolu moo leen yitteel léegi nag ñoom jëluñu ay fital di dóor yoruñu ay fit di tiire yoruñu ay yet di dóor dañuy def ay defukaan yoo xamante ni dañuy fexe mu des fi ngir ni suñ jëmm yi taxu ñuy xeex waaye seeni sët ñoom ak suñuy sët lañ bëgg buñ ñëwee suñuy sët toppi seeni sët ci lan dañ leen di indil mbir tegal leen ko moo xam ne su boobaa duñ amul ay bii bokk na ci ñooñu seenub xeex yàgg na ci tey di financer ay nit ñu jël seeni xalima ak seeni këyit di bind bay bind lu doon ay téere di jël tuuma di ko teg ci ñi ñuy wooye mutasawwifoona yi waaye buñ nee mutasawwifoona dañ naan murit tijaan xaadir laayeen fii ci réewum Sénégal dañ doon inventé di bind waaye tey mën nañu bind loo xam ne bu ëllëgee layal ko du yomb de ci ni lan lu yomba layal la ëllëg waaye ak luum da ci doon bañ a am waaye ak luum am na ci nit ci luum amee mooy fan yi rek gis naa bi Sëñ Muntaxa waxee ci ndaw soosu nga xam ne da doon sos ak kuréel waxan ci bu yàgg ne nañ ko sànni ci seen gannaaw bi am nañu jugoon sax noonu dañ koy jéem a layal di ci wax tey dégguñu kenn wax ci lii te lii mbir la woon moo xam ni kere ba mu xewee la mbooleem koo xam ne boo waxee ñu dégg la da ngaa war a wax kenn amatul woon sañ-sañum noppi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo jàngale bu ngeen gisee lenn loo xamante ni tey bokk na ci li nga xam ni luy xeex lislaam la na ngeen ko faj ci seen loxo bu ngeen ko mënul na ngeen ko reeteet ba ñëpp dégg ko mooy wax bu ngeen ko mënul na ngeen ko naqarlu ci seenub xol ay muuma nekku fi nag kon addu waran na benn ngoog waaye léegi li tax bu ëllëgee ñu doon ko mën a layal mooy addu gi waaye woo ki jëf-jëf ji mu ñëw toog ñu dama naan sax ñu toroxal ko ci àdduna bépp di gis bu ëllëgee noon bi nga xam ne jël na xalimaam bind ab téere ñu ne la 6 lan septembre xawma octobre màggal amoon na Touba fan mooy Touba mooy dëkk bi nga xam ni ci représentant diine yu nekk ci réewum Sénégal ci la bokk fa la Cheikhul Khadim dëkk moo sañ ci dëkk ba bis bi nga xam ne moom la am ci bisam yi gën a màgg am na ndaw su fa doon suy ay film yoo xam ne
melokaan wu bon la yoroon daan ci jëf-jëfin wu bon wu wuute ak diine ak lislaam bis booba de ba mu demee Touba moom dañ ko ubbil soroor ba bis booba de yegg ci barab yi sax siyaar lu jafe la ba ñu bëri duñ dugg ci biir jumaa ji moom de ba mu ñëwee dañ koo ubbil parce que lu ñaaw moom boo koy wax da ngay seet rek nu mu gën a ñaaw nga di ko wax bu ñëwee dañ ko ubbil bàyyi ko mu dugg ci biir yemu ci dañ ko ubbil soroor ba mu dem tiim mboolem ñi ne Touba ñëpp di filmer waaye teg ci di déglu musique su boobaa noonu noo koy mën a layele mooy woon ko toroxal rek su boobaa Sëñ Mbàkke Xelkom bind ab téere ni mbir mi demewul noonu ki ko def ba mu koy def defewu ko ci ndigal ñii ak ñii la ko defee ñee ni ko déedéet indi vidéo bi teg ni mi ngi nii leer na nañ Sëñ Mbàkke Xelkom indiwaat vidéo bi ñu ko toroxale teg ni leer na nañ su boobaa kenn du ci mën dara noonu yi dem ñooñ lislaam dem amulay misaal bi mooy ndaw sii fi sus kuréel gi tey mbooloo di ko topp bu ëllëgee xam naa borom xam-xam yi ñii ñuy woowee borom xam-xam te ak naa fiq ne ci ñoom danañ ci bind ni yoonu murit nangam sàngam am na ci soxna soo xam ni mosoon naa sus kuréel ñuy jébbalu ci moom muy tudd ay doom di def nii et cetera danañ ci bind lu leer la parce que dañuy inventé sax di bind mais suñ ci bindee bu ëllëgee Sëñ Mbàkke Xelkom dana ko mën a raddoo nan la koy raddoo kooku li mu wax wérul lu tax wérul ñu ni jamono jooje ki fi nekkaleen Serigne Touba di Cheikh Mouhamadul Muntaxa yal na fi yàgg te wér taxawoon na def déclaration génn ndaw soos ci yoonu murit nee nañ ko sànni ca sën ba su boobaa ma bind sama téere manit fu téereem booba jaar sama téere jaar fa addis boobu toxu waaw noonu la mais kii tey dañ cee luum te it su boobaa laabiré moom lu yàgg la ci yoon wi danañ ni Sëñ Muntaxa woonu ko laabiré ko waat ko laabiré ko mu gàntal ñu soog koo sànni ci sën ba loolu na leer nañ def na nag moom ndaw soosee waaye kii lu rëy la def moom tamit toroxal dong nga ci waran barki Cheikhul Khadim bu loolu lépp jàllee nag nañu taxawaat it def beneen seetlu mooy ndaw si anak ñan ñoo nekk ci ginnaaw bu poussé ko tax mu def lii lu mat a taxaw def ab seetlu la lan moo waral mu def lii dama ni nañ tëm ndaw si du tus du dara xëy na bësam boobee mu am ak nangam sàngam man topp naa vidéo seetlu naa vidéo bi depuis keroog ba mu amee démb laay soog a xam ne mooma barki Cheikhul Khadim murit yi seen pas-pas wér ñëpp ñuy dund Sëñ Tuubaa xamuñu ko lijjantiwuñ ñooña waaye ginnaaw bi lañ leeral wax ki mu doon ku tekkiwul dara doo tus ñu lay wax naan dangaa am bës nangam sàngam yaay ban bës nga am ban bës ba tax ngay dem naan da ngay jumaay Tuubaa sax barki Cheikhul Khadim yow amoo fa place bay dem ci soroor bi billaahi boo sensewul lii nga mel ak lii ngay dund toroxal dong nga ci yàllan ndax kii ëllëg mën naa indi woyeefu pas-pasu suñuy doom ak suñuy sët ndax noonu bu ëllëgee dañu ni teg lii mu ni fàngata kenn du ko mën a layal mais Touba ni mu toll jumaay Touba lan mooy Touba jumaay ji lan moo ko fa gën a màgg liggéeyub Sëñ Touba la ñañ fa teg tey ñu naw lañ ñu wóolu lañ muy waa Moukhaddamatoul Khidma mais ñooñu bu fekkee ndaw si mën naa dem ba jéggi leen fa yéeg ci kaw sooroor bi ab taxaw seetlu am na taxaw seetlu war na ci am ñooñu ñu doyloo lañu ñu yàgg fi lool te lii mës sa am kon bu amee nag ñu ñëpp war a taxaw seetlu ñëpp ana lu waral lii nañ ko reeteet wax ca kaw ba ñëpp dégg ko xamalaale ci ndaw si ni ko bu dee dafa am bës ak ay lu muy xëcc nangam sàngam na ko yemale fa mu dëkk ak loolee muy yëngu am na ci loo xam ni barki Cheikhul Khadim tay la sa bakkan na billaahi wallaahi ak koo mën a doon tey ci Sénégal ak foo mën a bokk am na ci loo xam ni boo koy def yaa ngi tay la sa bakkan na ñuy delloo si suñu xel yi buñ leen ni yawa nga defee ni yawa déedéet buñ leen ne yawa rek lala war mooy nga daw dellu ci ginnaaw Sëñ Bay Jaxate dañuy yokkal saw xel te daw ñu ne ko lu tax mu ni ngir ñi ngi lay yuuxoo ko soow ko naw te aw rab bu koy xaj di baw na yokk xel réewagul aw rab bu ne méng dootul seeru xaj bu ko baw kuñ dee fi soow ak naw koo koy asa réewagul ñi am bës tey raw mooy ñi nga xamante ni kenn déggu leen fenn kenn gisu leen fenn mooy soxna yee nga xam ne ña ngi ca Poroxaan wàcc jàng alxuraan wàcc di bind ay kaamil
te mboolem liggéey bu jigéen di liggéey mën nañ ko ñooñee tey ñoom lañ waroon a ubbil ñu yëg ca kaw sooroor ba di manifester woo ko filmer ñooñee la Sëñ Tuubaa gërëm waaye du waa Pod ak Marichou déedéet du ñoom. il faut ngeen bàyyi xel loolu yoonu murit ñàkkul ay soxna yoo xamante ne du lañuy nekk bay dem Touba di soog a takk ay derak di muuroo ko def yëf déedéet am nañ ay ndaw yoo xam ne ati néew lañ yor wàcc alxuraan bind ay kaamil peeg xeeti xam-xam yu baree bari te ñooñee day buñ demee ci jumaa ji ziyaare la ñuy def dëpp génn waaye yii duñ ci nekk moo tax dañoo war a taxaw def ab seetlu Muxaddamatul Xidma ñëpp ndaw si ñi topp ci ginnaawam lu ñu war a leeral la nañ ci dox ay jéego xam ñan la ak lan moo ko motiver ba tax mu def lii xamee bu fekkee dañ koo fay ay millions yu baree bari ni ko fexeel ba yéeg ci kaw sooroor bi def benn vidéo déglu seen musique mu def ko ñëw ñu baatareel ko teg mu génn def benn vidéo ni maa ngi jégalu ñu bàyyi dafa yomb wallahi asim dafa yomb nañ ko topp ku ñàkk yar la te ñàkki teggin barki Cheikhul Khadim ay jégguloom nangam sangam bu ñu lijjanti ak njégguloom ak ñàkk jégguloom manes na ko jéggal waaye na lépp leer ba tege ci kaw taabal ji ñu ni lii moo ko tax a def ak ñii ñoo ko def loo suñu paree manes na ko bàyyi mu dem waaye nag ñun xamuñu lu xew nga def li ngay def ñëw ni jéggalu naa ñu bàyyi la nga sedd loolu mooy lan salaamaaleykum wa rahmatullah